bokki jullit yi gannaaw bu nu sante sunu borom subhanahu wa taala julli ci yonentam ba sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam noo ngi bal xaq ñëpp tey balu xaq ñëpp yàlla nanu yàlla boole jéggal dellu du ndokkeel jullit yëpp ci weer wi nga xam ne ki ci feeñ moo gënal yàlla ci mboolem lu mu mës a bind sallallahu alayhi wa sallam nu fas yéene fàttalante ak sunu bokk jullit yëpp benn ci jikkoom yi nga xam ne jamono soxlawaat na ko lool bokk na ci jikkoom yu tedd ya taxoon sunu borom di ko wax ne wa innaka la ala xuluqin azim yow mii day fa jikko ju rafet yam fa nga tàmbalee di dem bokk na ci jikko yooyu kersa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku settantal dundam gu tedd ga gu sell ga jàng ko jàngaat ko da nga ca gis ay melokaan yoo xam ne benn bu ca nit yor ñu wooye ko borom jikko ju rafet muy loo xam ne nag def lu wu ko woon mel lu wut noona noonu la ñëwee biñ ko gisee ba bañ ko noppee gis ay saxaabaam yi ko gënoon a jege ñii daa ko gis bis bu set ñii daa ko gis lu mu gàtt ay bis bu ne wenn yoon ñooñu ñëpp ànd nañ koo ko ci laaj mu seereel ko waaye seereel na ko ko it ñi nga xam ne ñoo ko gënoon a umpale kenn du wax diw daa bañoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye da ko umpale woon ñi ko gënoon a umpale am na bis ñu seereel ko ni dëgg neex naqari waajaa ngi nii feeñ na ca ba ñuy defaraat kaaba ga bay teg xajarul aswad kenn ku nekk ne moo ko yayoo ndax nangam ak nangam waaye xel yépp daje na ca moom ne moom bu ñëwee moom lépp dana leer kersaam gu rëy nag taxoon na mu ne na giir gu nekk jàpp ci ab koñ buñ ko jàppee ba àgg fañ koy teg moom mu fab ko tegal ko ca boppam ñépp nangu waaye ba mu ko cay teg daa yuur mooy lan mooy xool ci suuf ndax lan bañ na ne jàkk ñenn ci ñoom ñu ne lu may xoole mbaadu dafa ma àtti ñàkkal mbaaru waaye kersam gu réy taxoon na daa yuur ba fab ko ndànk teg fee gisut kenn ca ñi doon jàpp moo tax waykat ba ne yim dajale ay noonam ñoo ko jëkk a seereel ne waajaa ngi nii te kat li wér te wóor mooy lu ab noonu seere mën naa wér ab noonu wala ku umpale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu nag mën naa bañ a doon kéemaan gu rëy ndax waajtaay ba ko suñu borom waajal ñun ñii di ay nit neen kenn ku ci nekk bu amee genn ci jikko yooyu dañ ko yéem lool ba bu yeexee rek la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon bañ dal ko ndax mas naa wax bis ne laa tatruni kama atrati an-nasara wal yahud ibna maryam fa innama a'buduhu fa qulu abdallahi wa rasuluhu bu leen ma jay mukk kat bay wooyee ba di bëgg ma wooye tur wuuteeg abdullahi wa rasulullah ndax am na ñooñ jànk nañ seen waay wooye ko tur yoo xam ne dem naa dem ba ëpp nit bu leen ma jay mukk dee ma wooye abdullahi wa rasulullah loolu kersa gum doxal diggante ak boroomam la ndax koo xam ne yàlla ne ko toppatuma la dara la weesu ak la sa kanama ca yam waaye doxale na diggante ak kersa ba la yàlla doon santaane kenn mënu ko ca moo ca mën ñëpp ak lum sonn ak lum jamono xat-xat moo tax bañ laajee soxna Aïcha radiyallahu anha ne ko luy jikko yonent bi ku ñuy wax Saad ibn Hisham ibn Amir moo ko laaj bëgg nga xibaar nga wax ma ci jikko yonent bi jenn joj su ma ko jàppee def ko ak mat fu ma jëme ko fa
mu ne ko xanaa jàngoo ci alquran wa innaka la ala xuluqin azim soo bëggee xam jikko yonente dama jàngi alquran luy alquran digle rek ca la nekkoon ak lu mën a doon te alquran musu ko tere dara ci loolu nag ci la ngi natte jikko jullit ba xam mi ngi jóg jëm fa yonente bi jëmoon wala day dox jëm gannaaw gën koo sori yàlla ñu ci yàlla musal kenn ku nekk nañ xool suñ la waxee ci moom ay melokaani jikko nañ ko natt ba xam nu mu def ak yi alxuraan di digle ak yi alxuraan di tere buñ ca tànnee nag kersa googu kersa nag ak i teggin daa xaw a jege te bokkuñu teggin mooy li ngay def ci kanam ka nga jox cër waaye soo fa jógee mën nga dellu ca la nga nekkoon kersa nag mooy ki ngay jox cër te yàlla moo ci war a jiitu bët teguwu ca waaye nga jàpp nga gëm ne rek mi ngi jàkkaarloog yow moom kersa nag doxoon na diggante sallallahu alayhi wa sallam woon jàngale woon na kersa gu rëy gu jaam bi war a doxale digganteem ak boroomam keroo ba ko suñu borom wooyee fa ko soob di ko jox julli juróom bokk ca ci ay nettali yu bare bari yoo xam ne ku ne nettali na ko te kenn weddeegu ko xanaa ku waxee ba kanam ndax ku ko weddi teg fa dara day jafe lool weddi nag daa yomb weddi moom moo gën a yomb fuuf gëm ba mu ko joxee julli juróom da wax nañ ne daje nag Seydina Moussa mu laaj ko lu mu doon dox mu wax ko di ko wax ba jox ko julli juróom ne ko juróom fukk la mu ne ko dellul loolu dafa bari ndax julli du ab liggéey nit ki daa war a ne ci liggéeyam ba julli jot mu dem julli ji delluwaat ci liggéeyam loolu alxuraan la fa ida qudiyat as-salaatu fantashiru fi l-ardi wabtagu min fadlillah mu ngi dem ba mu des juróom mu ne ko delluwaatal juróom diis na mu ne ko rus na maa delluwaat waaye juróom yooyee ku ko def yay jiitu ak yay cay topp da nga am yoolu juróom fukk yooyu ndax juróom fukk yi day mat bam ne ko raja rabbak da ko ne istahyaytu min rabbi waaye jàngale woon na itam rawatina nag ñooñu ma jëkk a tudd nga xam ne dañ ko daan gis bis bu set wala lu néew dañ ko gis ci jàkka ji ay yoon wala dañ ko gis ci ay bis bi ay yoon daa toog ci jàkka ji dégg koo xam ne day ñaan tuddut yàlla tuddutub yonentam direct yow yàlla mu ne kii gën a yàkkamti woo leen ma ko yàlla ku ko yónni ci sam noonu da nga ko xaar lu yàkkamtiwul dara ku ca jëm doo yàkkamti soo yàkkamtee lajj mu ñëw mu ne li may wax moom mii laa koy wax ak yéen ñëpp ñi fekk jataay bi nañ ku dem na ko wax ñam fay fekk ku nam ma ñaanati yàlla dara na ko bàkk bañ xam ne ki muy jàkkaar lool du nit su noppee mu julli si yonent bi nga xam ne day bégloo suñu borom ndax moo ne day leen julli si moom ku koy def yaa ngi def yi ndigalam lu ko neex ndax moo ne woon ku jëm si moom na nga jaar ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku bëgg yàlla bëgg da ngay bëgg yonent bi qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhibbukum allah wa yaghfir lakum dhunubakum ne ko soo nammatee ñaan yàlla da nga koy bàkk nag te lañ nga def ko koo xam ne du ko yaayoo léeg-léeg ngis koy bàkku it bis ñu ne ko muñal di bàkku naan moo def nangam ba mu yàgg ñu ne ñoom ñu ànd saak moom naa ko yaa def nangam ba mu yàgg benn bis ñu di ko tàppal naa ko muñal lu ko waral dañ koo daan waaye nag am na bàkk yoo xam ne yàlla rek moo ko yeeyoo boo koy def danañ xam ne kii muy waxal du nit nee na ko soo noppee nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax ndigalul suñu borom inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima su ko defee nag gannaaw bi loolu neex ñaanal ci lu dagan lees sañ a ñaan bokk na ci ñàkk kersa maa ngi jégalu baat bi mooy safaanum kersa rek ku ko amut di ñaan yàlla dégg ñu ne loo ñaan yàlla yàlla dana la ko jox mu ñaan yàlla bañ a faatu ñaan yàlla sax fi kersa gu dañ ci nit la kersa gu néew ci nit mënu ko ñàkk ndax ba mu ne woon kullu nafsin dha'iqatul mawt ak xalaqal mawta wal xayaa kon weddi gu wéri lañ pas-pas bu yàqu la wala sax di ñaanal diw
na fi sax bu fekkee jubluwu ci na fi yàgg rek waaye sax ga moom su fekkoonte ne moo ko yor da ko fiy bàyyi bu ñu fiy jóge parce que yàqoo nga noonu kon ñàkk kersa da ci bokk di ñaan yàlla loo xam ne dafa jomb mënut a nekk waaye it bokk na ci néew kersa lool diggante nit ki ak boroomam fu mu toll naan yàlla yàlla te bu yàlla wootee santaane mu lànk kon ñàkk kersa mi ngi tàmbale yam ci lànk ndigali suñu borom waaye su koy def it mu def ko na mu ko neexee jaarale ko ci ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale kersa gu néew mënut a ñàkk mënut a raw loolee tudd naa ne kersa ak i teggin daa jege loolu te wuute yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doxale woon nag kersa digganteem ak i teggin ñaar yépp la booy doxale ko digganteem ak ñam doon jaxasool am na bés aw xew am ca kër ga xew yi ñuy xew la rek nit ñi di def bu ñu xëysee fajar la ñuy ñëw ba lañ faa jóge ñuy làmb ay roq guddi gi sori waaye ku ne xam na ne lu lay nuru ak nit ca moom loolu ku ko def nit dana metti ci moom waaye kersa gaa fa nekk suñu borom mi ngi wax ne fa yastaxyi minkum waaye wallahu la yastaxyi min alxaq wa ida saaltumuhunna mataan fasaluhunna min warai xijab loolu day wax jullit ci soxna yi ci waa kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye nee na it guddee gi ngeen fii guddee ku añati na dem wala ku rees na raxasoo ji ca buntu kër ba fa ida taimtum fantashiru wala mustanisina li xadithi inna dalikum kaana yudi nabiya fa yastaxyi minkum te wa ma kaana lakum an tu'du rasulallah kersaam taxoon na du ne mukk du bébbli sax bébbli guddi ñu naan kat léegi te tëri jot ndax nga mentu dikk na déedéet day toog ku wax mu tontu ku wax mu delloo la la nga ko wax ci na mu gën a rafete di ca jàngale waale ba yàlla nee na nag ku raxasooti ku lekkati rek na nga raxasoo ji ca mbedd ma te it kuy dem këram it bu jekk-jekk na bañaax ndax moom mi du ko def kenn laa tadxulu buyuta nabi illa an yudana lakum ila taamin gayri nadirin inna walakin ida taimtum fantasiru muy kersa ñun nag ci suñ biir ci suñ jamono danañ joxante loo xam ne ay teggin la lay teggin rek la ñu tudde ko kersa li tax ma ne rek mooy su gisit kam koy defal mën na koo bañ a def dangay gis ku jub aw nit summi mbaxanaam summi ay dàllam ca ëllëg sa nga gis ko musal mbaxanaam cappaxeeke dàllam ci kaw tappi ba fa mu bëgg a toog mu toog fa kooka dundut ay teggin yu wér sax ndax daf koy dikkal ak di dem waaye dundut kersa yi digganteem ak nit ñi ndax lan yàlla mi leen sàkk sax lu ci waay def dala suturaal soo ko waxul ca pénc ma kenn du ko xam mu ëmb diggante kersa gu mu ëmbal digganteem ak jaamam la waaye léeg-léeg gis koo xam ne moom day cappaxee ki dal ci tappi bu rafet ñëpp toog fa te foofee mu cappax ki dal moom da nga ca gis koo xam ne mën na faa dem toog fa dal ku xam fan ak fan lay dem lu mu set rek ñaaw na du teggin du ay kersa ak yu na mel moo tax ku jël ci jikko yonent bi sallallahu alayhi wasallam jikko ji ñuy wax kersa raw nañu bare yàlla na yàlla defal dégg ak topp te musul seytaane nekk pakkam yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin